bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy dégloo te diñu dégloo fii si Al Amal TV ci waxtaanu fajar yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara waaye dëkk bi suñu di Sénégal man de wax dëgg yàlla yéene naa lool jàmm réew mi yéene naa ko naataange waaye yéene naa ko avancement waaye li may gis ci suñuy xale moo xam xale yu góor wala xale yu jigéen amatuma yaakaar ci réew mi. xale yu góor yi jëlal nag fépp nag chauffeur si, ambulant yi, dawalkatu jakarta yi, ouvrier yi, patron yi, ñi nga xam ne dañ leen a yilif kuy xool seeni doxalin seeni melokaan ñàkki kerse gi nga xam ne moo nekk ci xale yu bare moo xam góor moo xam jigéen ci ñàkk respecté seeni waajur ñàkk respecté seeni moroom yi baay ak seen moroom yi ndey ku tiitul rek xamoo lu xew réew mi ñépp la seen xol tàng xawma nag lu xew man xawma ko benn ñaar ñu sànni la loxo benn ñaar ñu saaga la ndey benn ñaar ñu yuuxu la benn ñaar ñu teg la dënn loolu nag réew mu nekk réew moomu day dellu ginnaaw mais du jëm kanam mukk ndax réew ay goneem ñooy yaakaaram buñ demee nag ba gone yi yaratuñ leen jàngalatuñ leen njàng mu baax réew moomu mi ngi en danger te kenn bàyyiwu ci xel xale dañ koy yar xale dañ koy jubbanti xale dañ koy jàngal waaye xale day wet mag mbedd mi tilim na lool marché yi tilim na lool école yi waxi nopp fañ doon yaree xale yi léegi fala xale yi di yàqoo loolu nag kenn ku nekk na jël responsabilité am kenn ku nekk na jël say responsabilité kër yi amatul kilifa kër yu bari sabar gu tas la lu neex waay wax lu neex waay def mbeddi moom waxi noppi ku tiitul xamoo lu xew tiit jot na lool te suñu état dañu jël seeni responsabilité dellu si waat valeur yi waaw di yar xale dañ koy yar xale dañ koy duma su defee lu jaaduwut dañ koy duma mag dañuy duma poosam su defee lu jaaduwut buñ doon yaree noonu léegi dëkk bi tegu ci yoon yàlla na yàlla may dégg ak topp salaamaaleykum